mbokk yi salaamaaleykum wax ji mun na bañ a gudd defe naa njëlbeen ñuy wax tey bu situation bi demee woon neneen moo fi toog di wax ndax ñépp xam nañ ni am na lu métti lu dal suñu kaw ci lu gàtt daanaka ay bés bi weesoogul muy ay dëj yu ñu am ci suñuy collaborateur muy loo xam ne métti na trop métti na ci Sénégal yépp naka nag si ñun ñii nga xam ne ñoo doon xëyandoog ñoom di yendoog ñoom di fanaan ak ñoom léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu jafe-jafe la kon maa ngi ubbee sama kàddu ci jaale Sénégal yépp jaale coalition bi di ñaan suñu collaborateurs yooyu suuf sedd seen kaw yàlla xaare leen àjjana xool nañ lu yàgg balaa ñuy ñëw teew ci lii ndax dëj bu tooy la rongoñ yi feragul waaye jàpp nañ ni ñoom ñooñu dem lii woon seen gëm-gëm ak seen bëgg-bëgg ci Sénégal ba fu ma mus a ne ña nga fa fu ma mus a jàkkoonte jafe-jafe ña nga fa ñenn ci moom biñ may jàpp ci mois de mars maag ñoom la ñu jàppandoo ñu dem nekk brigade de section de recherche pendant 5 jours kon bu dee mbir bi tolloon na leen foofu niñ leen mënee delloo njukkal mooy du tëju di jooy waaye li taxoon ñuy yëngatu ak li woon seen gëm-gëm ñu fexe ba tey ñu gën a dëgëral taxawaay ba loolu sotti te loolu mooy lii kon defe naa wax ji nit ñi tënk nañ ko ba noppi tey ci suñu recensement président Déthié jotul woon dugg ci détail bi waaye defe naa Matam Gorée Foundiougne département Golf Sud Tivaouane Peulh Kaffrine département Sam Notaire Saint-Louis département Gandon Mbour ville et département Kédougou commune Pikine ville Sandiara Sabodala Xosanto def naa loolu la ñu recensé gul su ñu nee Matam nag ñu xam ni commune yu bëri la du benn commune département bi yëpp la daanaka kon loolu lu coalition Yewwi Askan mënul nangu la parce que élection yi dafa am enjeu yu bëri nit ñi dañ naan élection locale rek mais weesu na élection locale parce que keroog le 23 janvier 2022 suñu si yàlla yóbboo si jàmm incha allah bu ñu toogee ba guddi du ñu lim rek ville yi nga xam ne moom la nit ñi gën a séenu kan moo ko gañe du ñu lim rek kenn ku nekk ñaata commune nga gañe waaye dañuy boole lim ne kenn ku ne ban pourcentage nga am ci vote bi ku ne woon amoon naa 58% ndax dangaa des 58% wala wàcc nga 50 wala yaa ngi 40 kon commune bu ne rek commune bu am importance la ci nit ñi amul commune bu ñu xeeb boo gañewul it la nga fay fortaatu ci ay voix day ñëw ci cagnotte nationale bi bu ñu waree def le décompte moo tax Yewwi Askan Wi góor-góorlu ba investir fépp xam ngeen investir fépp yombut coalition yi ko mën bëriwul de liggéey bu rëy a rëy la ci ay fani fan wala ay weeri weer ay guddi yoo xam ne nelawuñu loolu di liggéey bu ndaw parce que dañu xamoon lan mooy enjeu bi ne waruñoo xeeb benn voix te lii ñuy doxal nii commune boo newul rek 0 voix nga fa am kon fu toll ni Mbour nga xam ne ci électorat yu gën a rëy mag la fii ci Sénégal ñu ne la Mbour googu 0 voix lañ la fa bëgg a defal loolu Yewwi Askan Wi mënu koo nangu xalaatuñu ko nangu
kon lii ñu bëgg a teg duñ ko nangu. liggéey boobu nga xam ne liggéey nañ ko ci ay weer laa wax, liggéey ko ay at, lu ne ñu daj ko ba egsi fii, duñu nangu ñëw ba tey benn préfet wala benn sous-préfet toog fële ne moom ci loo xam ne teguwul ci fenn mooy xëy rek far loolu. Est-ce que sous-préfet yi xam nañu le travail bi nit ñi di abattre ba war a mën a andi dossier teg ko seen table? Est-ce que ñoom xam nañ ko? Est-ce que sous-préfet yi xam nga, moi j'ai été fonctionnaire, je connais la fonction publique, mais bokk na ci li ñu war a xoolaat ci formation fonctionnaire bi mooy ñu génne ko ci cadre bureau bu muy tëju, mu xam li mu war a gérer, li mu war a régir environnement socio-culturel bi ne ci autour yépp. Parce que préfet wala sous-préfet bu toog bureau xamoo fu nit ñi jaar ba egsi, xamoo lu ñu daj, nga ñëw ñu jox la ay ndigal, ngeen jéggal ma mais ñu mel ni ay dëmm yu jëfuur di toog rek di góolu liste Yewwi Askan Wi di xool lan moo ci manqué, ban signature moo ci manqué, ban xam nga suñu bëggoon rafetal mbir mi sax dañu ne am na ñaari liste wala ñetti liste Benno Bokk Yaakaar yu ñu rejeté. benn sous-préfet mënu ma ne sur l'étendue du territoire liste Benno Bokk Yaakaar yëpp matoon nañu bi ñuy ñëw. sànq wax naa ko sous-préfet Guédiawaye nee naa ko on va te poursuivre personnellement parce que amul droit rejeté te jaarul sax ci commission te lim bañal liste Yewwi Askan Wi mu ngi koy nangul yeneen liste yi parce que liste yëpp ñëwoon ak dossier yu manqué as tuut mu nangul leen ñoom ñëpp ñu andi seen liste daal di bloqué bi Yewwi Askan Wi te ñu ngi ci délai yi. loolu forfaiture la moo tax ñoom dañ leen di poursuivre pénalement et à titre individuel. Sénégal nag li fi nar a andi fitna mi ngi jóge ci ñaar ba ñetti catégorie chaque jour ma wax ko. administration territoriale néewuñu ñëpp de suba nga gis leen ñu génn waaw song na administration waaye préfet sous-préfet nga xam ne c'est des ñu ci bëri c'est des démembrements de l'APR su élection jotee ñoom bokk nañ ci liy taal réew mi te catégorie bu nekk nag nañu xam ni réew mi bu tàkkee ñoom duñ ci mucc. Organiser élection jafewul nañu impartial tolloo leen ñëpp élection yi jaar yoon mais gérer vos petites carrières personnelles, nomination pour quelques milliers de francs de plus, promotion boo gis quelques milliers de francs de plus la nga war a sànq réew mi ngir loolu dafa war a jeex Sénégal duñ ko nangu. ñaareel catégorie bi mooy les forces de défense et de sécurité wala ñi leen di commander bokk nañ ci ñi a yàq réew mi te ñoom ñoo waroon a garantir sécurité ak stabilité réew mi. gis ngeen li xew barki démb Ziguinchor ba ñu njëkkee attaqué bougé wuñu parce que dañ ñoo bett. deuxième round bi mu amee ñu duma leen ba ñoom ñëpp a ngi hôpital waxuma la police waxuma la gendarmerie waaye armée la ñu andi armée yéen ñëpp gis ngeen vidéo benn homme politique di jox ordre des forces de défense et de sécurité loolu gàcce la ci forces de défense et de sécurité yi. ils sont des complices wala ñi leen di commandé ci liy xew parce que lu am yéeg nañ ko xam nañ ko suñu yaakaaree nag ni waa Benno Bokk Yaakaar dinañ jël le dessus ci l'opposition du ñu bouger fa ñu toog la ñuy toog joxe ay ordre ne gars yi bu leen bouger waaye bu duma bi méttee ci beneen côté bi rek nga gis léegi armée sax la ñuy génnee armée nationale pour protéger waa Benno Bokk Yaakaar loolu du yoon na jeex ci réew mi. kenn ëppalul kenn fii ci réew mi Macky Sall lan la as nit dong la mandat lañ ko jox mandat bi jeexee mu dem li mu bëggoon nag créer une terreur généralisée ba kenn du ñeme loolu wëlbatiku ci moom ba tey c'est lui qui est le terrorisé ndax yow soo demee ba sa titre foncier yaa ko woowe noonu yaakaaroo lu dul ci ay jënd ay nit pour saboter ay liste parce que bëggoo compétition am fa kooku il est terrorisé. looloo fi am ñetteel catégorie bi ma waxaat ko mooy la justice sénégalaise nañu delloo seen xel dafa am yoo xam ne rafetul des recours vont être faits man de am naa ci partiellement yaakaar
waaye yàgg naa wax ni justice bii dès qu'un dossier a une coloration politique à 99% bu ci yaakaar dañ leen di jox ordre ñu def la justice sénégalaise ma leen di wax nag cette justice là Barthélémy Diaz sera le candidat de Yewwi Askan Wi bu soobee yàlla kenn mënu koo tere nekk candidat et nous gagnerons Dakar incha allah kenn mënu koo tere gannaaw yàlla lii ñuy def nii dafa ñaaw ci Sénégal 10 ans nga yor dossier di lambar lambari 10 ans nga yor ko dossier di lambar lambari ba nit déposé le lendemain nga naan da nga koy convoqué moi si j'étais Barthélémy du ma uyu yàgg naa leen ko wax nee naa leen man nee nañu am nañ dossier bind naa def naa lu ne nommé leen un juge defuñu ko bu ma demee ba déposé sama candidature suñ ma wooyee du ma wuyu ci demuma respect des institutions day fekk institutions yi respectable mais ay justice boo xam ne amuñu benn personnalité topp Macky Sall mii rek fu mu leen joxoon ñu dem loolu dafa war a jeex réew mi te kenn du ko nangu lu mu leen jaral dinañu ko jaral je le répète ku mu neex nag nga toog fa leen ne Sonko nitu fitna la j'assume waaye man duma koo xam ne dañ may ñëw noggatu toog duma ma dóor ma tëj ma naan incha allah macha allah defuma ko soo ma ëppee doole rey ma waaye je me défendrai te loolu rek moo fi des ak Macky Sall bu dee nag Barthélémy day wuy ji maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise lundi à la première heure ñëpp dañu daje gunge ko ba tribunal bu fa kenn xaj parce que il est le candidat de Yewwi Askan Wi il est inchallah le futur maire de Dakar te duñu nangul lenn lu ko gàllankoor kon sama wax du gudd j'appelle toute la jeunesse sénégalaise tous les Sénégalais épris de justice ñu jóg def face à ces forfaitures là élection dañu war a bàyyi ñi war a compétir le peuple tànn fenn foo xañ ci loo xam ne tegul ci yoon nga xañe fa ab liste élection foofu amu fa dangaa créer les conditions d'une victoire sans adversité te nag fu mu ko def dinañ jël tout suñuy matuwaay yépp pour foofu élection bu mu fa am lépp dinañ ko assumer te man maa ko wax fii donc na ñépp jël seen responsabilité parce que ces forfaitures avec la complicité de l'administration avec la complicité à venir de la justice sénégalaise te lu munti am le commandement des forces de l'ordre ànd ak ñoom di leen défendre di exposer leurs adversaires politiques loolu lenn moo ko mën a faj mooy que le peuple soit debout j'appelle le peuple à être debout pour qu'on mette fin à ces forfaitures je vous remercie. maa ngi gërëm bu baax ñi fi ñëw teew fi pour fekkee suñu jàkkaarloo bii je crois que ñi ma jiitu wax nañu lu bari ci li nga xam ni mooy solo jataay bi tey may doore sama kàddu rekk ci turu leader yépp pour di jaale Ousmane Sonko ak parti Pastef li leen dal metti na diis na ci moom ci direction partem ci partem ak ci ñi ci bokk ñépp mais surtout ak coalition bi yépp parce que ay xale lañu yoo xam ne doon nañu jàkkaarloog ñoom gis seen taxawaay gis seen Pastef gis seen cawarte ci li nga xam ne moom lañ bokk yàlla na leen suuf sedd bi ñu weesoo ci njaal boobu ma gërëm ci turu leader yépp bépp acteuru Yewwi Askan Wi muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw depuis 6 mois kenn nelawatul kenn toogatul ñu ngi daje ñu ngi waxtaan ñu ngi liggéey pour que dans toutes les circonscriptions électorales ñu bokk fa Ousmane Sonko fàttali na ko léegi ñooñu amee nañ leen jukkal et ñu ngi leen di féliciter di leen remercier dama bëgg aussi ñu xam ni nous sommes fiers d'eux parce que nag élection locale nawetaan la mbirum kër la koñ la quartier ñëppay bokk ñëppay fekke ñëppay yëg seen bopp
seen taxawaay ak seen liggéey wane na ni li ñuy def ñor na leen mais surtout la confiance qui nous lie en eux vraiment loo xam ni la dañ ko rafetlu moo tax ñoom ñëpp ci turu leader yëpp ñoo ngi gërëm di sant xale mag ndaw góor ak jigéen di leen nag wax ne day soog a door élection bi du rek déposer liste étape la bu rëy bu am solo ci xeex bi mais ñu ngi jëm ci campagne mais surtout ñu ngi jëm ci vote loolu la ñuy waajal tolof yeeg gàllankoor yeeg lu ci mënta ne ñun ay responsable lañu ñu ngi waxtaan suñu biir incha allah lu ci nekk daañ ko jubbanti continuer parce que nag dara mënuñu dévier ci objectif bi ñu am mooy gagner élection yi ci kàttanu yàlla gagner élection yi kenn mënuñu ko tere ci kàttanu yàlla moo tax gaañe di def li ñuy def donc ñuy engager camarades yi bu kenn baisser les bras xeex jusqu'au bout wax nañ ko léegi action yi nga xam ne moom la ñu nar du mooy kenn préfet sous-préfet agent administratif boo xam ne dugg nga ci complot bi dinañ dal sa kaw parce que nag am na lu kenn dul nangu et je veux que chacun se le tienne pour dit donc gërëm ñooñu bu baax féliciter leen parce que élection yi nag gars yi dafa am fuñ ko teg du ma répété wu mais bañ ne élection yi mooy déterminer posture 2024 challenger nañu askan wi dama bëgg askan wi am la bonne lecture du contexte li ñu challenger askan wi mooy dañ ne élection locale yi mooy déterminer 2024 suñ ko fayee 2021 2022 2024 du am nañ leen tëcc ba ñu xam seen bopp c'est-à-dire faut les dissuader de penser qu'il est possible que ñu doon candidat 2024 parce que du ñun ñoo ko wax ñoom ñoo lié locales yi à la présidentielle je veux que ku nekk comprendre enjeu yi ñu xam ni loolu moo am solo te kenn bañ a juwatloo moo tax élection yi ni mu demee bettuñu comme que dañ ni mooy déterminer 2024 moo tax ñu ciy def liñ ci def nag kenn du ko nangu parce que su ngeen xoolee liste yi ñu bëgg a rejeter pour des motifs fallacieux élection locale mooy scrutin bi nga xam ni la classe politique et le législateur ont fait en sorte que ñépp mën bokk ci nan dañu oyofal lépp dañu yombal lépp su ngeen xoolee dossiers yi ni mu demee lu oyof la su ngeen xoolee dépôt bi ni mu demee lu oyof la dañu permettre même pour que yëf ki leer que mandataires yi suñu déposer seen liste dès le lendemain mandataire bu nekk mën nga ñëw préfecture ou sous-préfecture xool listu keneen bu ko kenn fàtte démb tey ak suba mandataire bu nekk mën nga dem xool listu Benno Bokk Yaakaar listu keneen ak keneen faut qu'ils en usent pour qu'ils comprennent c'était quoi les motivations du législateur et de la classe politique en faisant de ce scrutin une démarche inclusive, participative et citoyenne. Na ñëpp dem vérifier parce que yëf ki na dafa yomb gars yi dàq ñu liggéey gënuñu ñu xam problème bi. Comment comprendre que nous puissions avoir des rejets et des difficultés et que ñoom amuñu dara. C'est louche, c'est suspect, mënul ne te waruñu ko nangu. Il faut que les gens le comprennent ainsi et que ku nekk jël sa matuwaay dem leen à tous nos mandataires, à tout le monde, allez envahissez les sous-préfectures, envahissez les préfectures, dem leen xool nan la liste yooyu mel ku leen tere mu jaral leen xeex ak dee parce que seen droit la dama bëgg looloon ñu jàpp ko parce que loolu mooy nature scrutin bi dañu bëgg ñëpp bokk ñëpp fekke ñëpp nekk ñëpp am ba tax na Ousmane mettre na en garde tout de suite les autorités administratives
La résolution prise tout à l'heure en rapport avec nos avocats et avec nos conseils mooy que ni duñu exonérer kenn ci dara. On poursuivra chaque responsable ou tout responsable qui aura été à l'origine d'une forfaiture ou d'un manquement. Parce que nag kenn waxu leen ñu doon ay auxiliaires aux majorité présidentielle. Ils sont payés par nos sous pour qu'ils soient à équidistance de nous tous, de tous les acteurs. am na yoo xam ne kenn waratu ko nangu xam nga réew mi li ko jaral kooku nañu koy jaral li mu leen jaral suñu ko jaralee rek léegi moo buntu feeñ. Donc je voudrais attirer l'attention des autorités administratives parce que retour yi ñuy am dalul xel motif yi ñuy avancé taxawul. Parce que loi boo gis da ngay xool lan moo ko suuxat lan moo ko wund base élection locale dañu bëgg mu doon une élection inclusive ku bëgg a bokk ku bëgg a bokk ci koñ bi ci kër gi ci quartier yi donc loolu na ko ñëpp jàpp na ko kenn xam ñëpp xam parce que duñ ko nangu bi ci des mooy ni nga xam ne noonu la administration bi taxawee bii baax dafa ñaaw. dafa rafetul parce que notion de liste incomplète loi bi que ce soit la partie législative ou la partie réglementaire da ko waxe et c'est le seul scrutin pour lequel on permet jusqu'à terme des 72 heures que mandataire bi di corriger di rectifier c'est le seul scrutin pourquoi defuñu ko ñi ci des parce que xam nañ ni dana jafe dafay diis dafay metti et c'est complexe. De quel droit des autorités administratives s'arrogent le droit de dire toi on te rejette, toi on te garde yow on te permet de corriger de compléter aux autres on leur dit duñu leen ko defal luñ ndeyam loolu mooy problème bi am na lu kenn dootul nangu am na lu kenn dootul bàyyi mu jàll parce que réew mi bàyyi mu jàll moo tax ñu egg si fii ñu nekk. Parce que les gens se croient tout permis mënatul ne kii élection la gis nga élection yi nit ñaa ngi koy waaj depuis 5 ans moom ak àllaaxiraayam loo fa yóbbu loo fa dawalul doo ko fa fekk donc nit ñi mun ñu liggéey ba egg si fii ñu bëgg a xëpp suuf ci seen liggéey kenn du ko nangu et ça je veux que ce soit dit compris par tout le monde. beneen bi mooy ci Barthélémy Diaz. Parce que nag tombé moo waral ay gaaf du loolu la ñuy wax mais xam nga lan mooy problème bi du loolu dama ni xam nga lan moo fi dakk dans ce pays qu'on permette au pouvoir de se choisir ses adversaires. On a vécu le 3 mars 2013, on a vécu le 3 mars 2017, on a vécu le 3 mars 2021 et on veut nous faire vivre le 10 novembre 2021 kenn du ko nangu du fi amee du fa jàlle. Est-ce que gis ngeen concomitance su temps bi délai yeeg mois beeg année bi dafa mel ni sax yëf ki fétichisme la wala leneen la ci laxasu su ngeen ko xoolee loolu lay nuru de. C'est des choses que personne ne peut comprendre, admettre ni accepter. Barthélémy Diaz, depuis 2011, on est avec lui. On va à chaque fois au tribunal. Day dem ba bi ñu mujjee dem maa nga fa maag moom dañ ñëw ñu sax programmé wuñ ko kuy ñëw suñ la convoqué wul suñ la convoqué da ngay dem. Mais pourquoi maintenant? Pourquoi maintenant? Depuis 1 an et demi, tout le monde sait qu'il se prépare, il voulait être candidat. Depuis plus de 2 ans, il se bat, il part pour Dakar, il se bat. Ñu bëgg def lan faagaagal ko kenn du ko nangu. Kenn du ko nangu. Vous savez, dans les démocraties consolidées, ce genre de situation ne peuvent même pas avoir cours. Parce que c'est une matière dans laquelle, quand on est en période électorale, la justice s'interdit d'interférer dans le combat et les jours. Ñu ni délai bi waa ji fixé na ko bu yàgg bi ko waa ji di fixé xamoon na ni novembre ñu ngi ci élection xamoon na ni novembre Barthélémy sera candidat
man jugé nañ ma xam naa nañ lañ doon defee renvoyé mani c'est pas gratuit, c'est pas innocent, c'est pourquoi on ne laissera pas faire. Je l'avais dit pour Ousmane, Barthélemy ne sera pas le troisième agneau du sacrifice. On ne l'acceptera pas. Et jàppale Barthélemy dafa yomb parce que Barthélemy noppiwul xeexu kenn wuutewul xeexu kenn xeexal na ñëpp de 2011 à maintenant Barthélemy tëdd na fi kaso juróomi at sàccul laalul dara lu dul xeex pour la promotion, la défense et la consolidation de la démocratie. dañ ko dul nangu. Faut que les gens se le tiennent pour dit. Ousmane wax na ko, cette invite est valable pour chacun de nous, pour chacune de nous. Barthélemy n'est pas seul dans ce combat. Il n'est pas seul dans ce combat. Il aura tout le monde avec lui, il aura tout le monde autour de lui. On sera son écrin pour le préserver. Parce que nag la justice c'est rien n'est innocent. te nag xam nga dëkk bi li ci am solo mooy ñun dañu xamante de te gars yi dañuy waxtaan te ñu bari ci ñoom amuñu bàmmeelu biir. Donc ñun on savait li bettuñu on savait qu'il serait investi, il serait convoqué. moo tax duñ ko nangu. C'est pourquoi je soutiens, je réitère l'invite de Ousmane. Le 10, Barthélemy sera accompagné par tout Dakar, par toutes les populations de Dakar mu dem tribunal ñu xam parce que nag lu ëpp tuuru ce pouvoir ne peut pas se choisir ses adversaires loolu jeex na fi c'est fini, personne ne l'acceptera plus. Et c'est ça l'enjeu de ce scrutin, mes chers amis, chers concitoyens. L'enjeu de ce scrutin, c'est qu'une haute autorité nous a dit que 2024 sera déterminé par 2022. Nañu fexe ba fay 2024 fay 2024 mooy gagné 2022. am na lu kenn dul nangu réew mi li ci des ci yéen la du ci ñun Sénégal Dakar ñoo war jóg taxaw defoon nañ ko 2009 def ko 2012 def ko 2014 na leeraat naññe 2022 que Dakar et le Sénégal disent à ce pouvoir-là que du ngeen ñu moom du ngeen ñu mën du ngeen ñu noot te daañ leen gañe daañ leen dóor bu leer nañ incha allah ci kàttanu yàlla. Donc loolu laa amoon lu ma wax di gërëm ñi fi toog ñëpp ak ñi fi wut nekk ñëpp di wax nag suñu liste yi suñu mandataires yi ci suuf xeex bi day door nañu def ñoom ñëpp seeni recours nous les accompagnerons nous les aiderons. waa ñi ci des dañ ñu dàq jàng wala dañ ñu ëpp kii ba gën ñu xam élection ba ñoom amuñu benn refus amuñu benn rejet déggu leen ko fenn rejet yi ngeen dégg yëpp c'est des listes de l'opposition ñu nag suñu yeneen nawle c'est louche ce n'est pas clair. Voilà li ma bëggoon wax président di leen gërëm di leen sant mais surtout di wax askan wi ñoo yeewi seen bopp ñun dañu am yéene ak bëgg-bëgg li leen di yeewu ci ñoom la ñun ak ñoom nag ñoo ciy ànd parce que dañ leen di delloo njukkal. Je vous remercie. Mandataire national ñëwee ne la du A B la nga nangul ko loolu mais ñoom ñoo dugg di organiser une dissidence à notre sein loolu du problème dinañ ko régler parce que ces militants là duñu ay jaayin ñoom ñoo seet pouvoir bi seet les lambris dorés bàyyi ko fa ñëw fii ci opposition bi parce que dañuy wut dëgg kon loolu du problème mais même administration boobu. dañ leen a defal défi dañ leen ni on s'engage ou on dégage wane nañ ko ku engagé wul dégagé ku ci préfet boo engagé wul ci élection yii fii ba dans 5 ans doo nekk gouverneur te ñoom xam nañ loolu donc loolu moo tax ñu sonal ñu ci lu bëree wala fi nag dañuy wax gën a lee tax bëti xaj di jooy xam nga li tax duñ ko dongu moo di dañoo ñëw ñu nekk ci même terrain bi nekk ci même localité bi nekk ci même réalité bi xam les mêmes acteurs
ñoom ñu xam leen administration territoriale bi parce que duñu ay extraterrestre duñu ay leneen fii lañ dëkk ñu xam leen xam ñan ñoo ciy dese seen ngor xam ñan ñoo ciy bañ xam ñan ñoo xam ni ñooy ay carriériste li ñuy tuddee carriériste boo demee université pour nga xam ne bañuñu dara kon nag loolu su fekkee ni am na ñun duñu nangu ñu def ko pour sacrifier suñuy intérêt wala ñuy sacrifier intérêt population yi loolu moo tax ñu teer leen a avertir ndax li nga xam ne ñun gis nañ am nañ lu ma gis le préfet de Lambaye je le cite le sous-préfet de Lambaye dafa ni carrément benn tête de liste Pastef bu bokk ci Yewwi Askan Wi ak benn tête de liste ànd saxal liggéey bu bokk sama parti mais daf ni ñaar ñi je les tiens parce que dañ ma sonal ci gestion forage dañ ma sonal parce que ñoom ñoo ne Aquatech na fi jóge ana gestion forage ak élection ce qu'ils ont fait mooy ils ont demandé dañu quitter seeni bureau dem jël pukus bu tuuti ñëw ni ñaari candidat xajuñu ci donc il faut prendre des jetons et partir après on va vous appeler nga jël jeton dem ñu tëj ubbi wuñu lu dul le lendemain alors que yow yaa ngi ak jeton bi ñun liñ leen wax te wax nañ ko avocat yi mooy téye leen jeton yi pièce à conviction la c'est des gens qui sont venus ay 20 heures ñu ne leen non y a déjà un candidat organisé parce que toujours ci cas yëpp ba ci kaawu Ngoy le candidat il s'agit d'un candidat de l'APR moo fay nekk ñu ne y a un candidat on ne peut pas prendre dans ce bureau c'est trop étroit on ne peut pas prendre 2 candidats jël leen jeton ngeen dem mais ku jël jeton tardé woo inscrire nga dem ñu tëj bunt bi doo ko mën a dajji doo def dara benn ASP lañ fay teg nga dellu si ñu tëj ko ba le lendemain yow fa nga fanaan bougé wuloo nga fanaan fa ci yooyu fanaan fa ci lëndëm gi parce que ci kaw gi lañ dëkk nga daal di dellu si ñu daal di ne voilà boobu ba léegi gisuñu la seet nañ la gisuñu la alors que yow yaa ni woon jëlal jeton bi nga dem parce que fii ñaari clé am na benn détail boo xam ne jarul négliger la coupure de courant là bi ñu organisé juste avant ñuy déposer liste loolu yëpp waxuñu ko mais yu sew la yu inélégant la yu immoral la loo xam ni kenn du ko def ak sa nawle te loolu à la limite ngeen baal ma ñàkk jom la parce que mënuñu. ñu ngi leen di nuyu di leen remercier ci seen teewaay xam ngeen ne dëkk bi mi ngi traversé ay moments yu difficile ñu ngi soog a gis ci élection locale jëfin yu nga xam ne nii mel na ni yi nga xam ne ni ñu ngi koy gis jamono yu ñu weesu depuis 48 heures li ñu nekk di gis mësuñu ko gis ci élection locale waxuma sax élection locale mais ci élection ci Sénégal depuis 48 heures ñu ngi gis liste coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne ni ñu ngi leen di rejeter benn par benn te rejet bi yépp motif bi mooy lan ne dossier yi dafa incomplet te ñoom loi bi wax na leen dossier bu incomplet mën nañ ko déposer bu ñu ko déposer ba am benn diir nga dem compléter ko waaye préfet yi ak sous-préfet yi donte duñu wax ñépp la mais ñenn ci ñoom ñooñu sax dañu jàpp ne ay militants wu coalition benn bokk yaakaar lañu ay waa APR lañu ñoo nekk di rejeter suñu ay liste coalition bi te suñu jëlee cas bu mel ni Mbour bi nga xam ne nii fa laa jógee léegi nii parce que Mbour suñu ñaari liste communale yi majoritaire proportionnelle dañ ko rejeté départementale dañ ko rejeté te bi nga xamante ni dem nañu di ko déposer ñu ngi yegg il était 22 heures passées te bi ñuy dem dañu jël benn précaution ñu ànd ak benn huissier bi constaté loolu yépp noté heure bi ñu fa yegg noté heure bi nga xamante ni suñu mandataire yi si la ñu dugg ci locaux préfecture bi suñu mandataire bi dem tuuram jot mu war a dem présenter dossier bi préfet bi ne ko sa dossier bi est-ce que mat na mu ne ko mat na dafa am juste lu may xaar mu ne ko kon sa dossier bi matul duñu ko xool mu génne toog di xaar ba 10 heures ku ñëw 22 heures ba 10 heures ci suba commission bi génne sans pour autant wax leen ne ñoom ñu ngi dem préfet bi ñu ko laajee mu ne suñu mandataire bi dafa désister ku ñëw 22 heures toog ba 10 heures voire même ba midi naka ngay désister moom ci boppam moo bëggul
xool liste bi parce que bëggul opposition bi déposé foofu. Mbour ba mu daj seul coalition Benno Bokk Yaakaar moo fa déposé ak ses dérivés mooy ñi nga xam ne nii ci ñoom la ñu nekkoon ñu mer génn ñooñu ñoo déposé ak liste coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu liñ ciy jàng moo di li ñu bëgg ñoom mooy liste coalition Yewwi Askan Wi duñu ko déposé dañ koy rejeté ba nga xamante ne ni ñoom li ñu bëgg pour mën a def 3e mandat puisque wax naa ko sànq ci tubaab ki nga xam ne mooy directeur de cabinet bu président Macky Sall dafa wax ni ñoom seen 3e mandat mi ngi dépendre ci élection yi nga xam ne ñi ci la ñu jëm muy élection locale yi suñu ko gañee dana ñu am 3e mandat et comme ñoom xam na ne mënuñu ko gagné ci njub mënuñu ko gagné en se conformant aux lois puisque Sénégal yi yëpp bëggatuñu leen moo tax ñuy def lii ñuy def ñuy manipuler yenn préfet yi di manipuler yenn sous-préfet yi waaye nag danañ leen wax ne leen dinañu def face à ces forfaits jël nañu ay avocats moom la président Déthié Fall wax léegi avocats yi danañu def seeni liggéey ils vont déposer tous les recours nécessaires auprès des cours d'appel bu ñu fa jógee dinañu xool lan la cour d'appel yooyu di wax lépp loo xam ne ni war nañ ko def danañ ko def waaye nag ñu ngi ñaan kilifa diine yi kilifa aada yi ñu ngi leen di ñaan ñu jóg puisque lii nga xam ne nii mi ngi nekk di ñu di ko def suñu noppee bañ ci wax fa muy jëm du nekk lu neex ci Sénégal donc ñu ngi leen di ñaan ñu jóg wax ak kii nga xamante ne nii muy Macky Sall nga xam ne nii li ko yitteel yépp mooy 3e mandat ñu wax ak moom mu reculer ci li nga xam ne nii fa muy mujj dana indi instabilité politique ak instabilité sociale loolu la ñu amoon pour wax leen ko ñu ngi leen di remercier ci seen teewaay ak seen patience jërëjëf